لا إله إلا الله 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 فعل لا إله إلا الله لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله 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 lañ amoon ci xel teraanga yëpp def nañ ko waaw am lañ dige woon nag def nañ ko waaw xam naa ñi sant Kalla ñi sant Sall waaw su ma jaan ci woowa tur dañ xam ne kii lam dige woon daaw def na ko daaw moo ne woon bu sëñ bi del see du ma ko tàngalal café ceebu jën laa ko toggal def nga ko de defal nga ko de waaw loolu nag sëñ bi ñaanal leen sama borom dolliwaat seen kattan dolli seen ndimbal bu baax ba at mu nekk bu fi sëñ bi jaati ñu gën a yokk nag ba gën a defal sëñ bi seen teranga yëpp defe naa loolu li nga bëggoon a wax waaw kon nag léegi xam ngeen ne dafa yoon daa tàng te sëñ bi day yëgagut da ngeen tàllal loxo sëñ bi ñaan leen sëñ bi dem daal jël si waat waaw tàllal ñaaxo sëñ bi ñaan na ñëpp tàllal loxo sëñ bi ñaan na ñëpp na لا إله إلا الله amiin لا إله إلا الله لا إله إلا الله jërë ngeen jëf raayo do لا إله إلا الله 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 اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ومن بها دخل في أمر
فلا يكون خائبا ولا منصفلا نصرتني فإنك النشير ما حوت أيدي إنك البشير ثم الصلاة على المختار من مدر خير البرية من باك ومتسم للمصطفى كليتي كل السنة مدحا صلاة وحباب حسنا يا ربنا هب لي بحق الكوثر من الحياة والبركة آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kilifa yi fi teew bokk jullit yi bokk taalibe yi bokk dëkkandoo yi sëriñ Cheikh Fall moom Cheikh Momadou Moustapha Fall ñu naa ko sëriñ Cheikh Fall Ndiaye Mbeng mi nga xam ni moo jiite délégation bi sëriñ Cheikh Jëmb Fall xalifa général Baye Fall yebal muy mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ji moo nuy nuyu nuyoo bu tedd bu sell bu ànd ak cant ak ñaan mu joxe woon ndigal nag ni bala noo ñëw ci présentation bi ak waxtaan wi ñuy tàbbi ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall ay kàddu yu mu wax ni da ko sant mbooloo mi am lu mu ca teg Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbeng nee na képp koo xamante ni yaa na ci jotaay bi wala ngay dégg sunu kàddu na nga wax ni jërëjëfe borom Touba ñetti yoon ndigal la ko jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba dafa wax léegi ni cant gi léegi ñépp la war ndax fii moo fi def lu fi kenn deful kenn mësu ko fee def te kenn dootu ko fi def mu indi ci firnde joo xam ni ka ko borom Tuubaa wax moo ma ko wax muy Sëriñ Amadou Muxtaar Jóob waxtoo tisbaar la ma ne Moustapha ma ne ko Fall mu ni ma lii ma lay bëgg a wax ma ne ko mu ni ku ci melliwul ni man maa la gën a wérle ku ci melliwul ni man maa la gën a wérle ma ne ko mu ni borom Tuubaa moo doon wax ca kàddoom bu tedd ga muy digg ci sama nopp yii ca njaariñ te nee na waxiwul ci mbooloo it ma di ca déggee man la doon waxal man la borom Tuubaa wax ni ma Ahmadul Muxtaar ma ne ko Mbakke mu ni ma ndax xam nga lu ma boole woon ak nasaraan bi ndax xam nga lu ma boole woon ak nasaraan bi ma ne ko bëgg naa ko xam Mbakke nee ko baax te def ñaari baaraam ni nii ni ñaar dong moo ma boole ak nasaraan bi ma ne ko mu ne nasaraan bi bëggul lu dul ku ko bëgg wala ku ko ragal daal di jël baaraam bu tedd ba rek ku ci dënn bu sell ba daal di te nun Ahmadu mii bëggunu nasaraan bi ragalunu ko ni ma Ahmadul Muxtaar ma ne ko Mbàkke mu ni ma li ñu yoroon ci ak ragal dana koo ragale sunu borom tabaraka wa taala ba ma jeex tat ba diseetul ci dara lu nu ragale ka ne li ñu yoroon ci ak bëgg nu bëgg ko Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ma jeex tat ba diseetul ci dara lu nu bëgg keneen nekk nasaraan bi bëgg lu nu ko bëgg wala ko ragal te nu Ahmadu mi bëggul nasaraan bi ragaloon ne ko loolu
fii ci Ndar mi bureau gouverneur seen mii xam ma ca Ndar ba ma fa demee dama fa julli ñaari rakka kilifa barab ba ni ma barab bii de yaa fi jëkk julli ma ne ko dañ la ko sant nga gànt ko ñu sant ma ko ma nangu ko nee na mu def ku dëjërle ne ma saabaaraam ne ma yow di dégg naa ñu ni ko dëgër bopp nga waaye di nga xam ne ñi fi jaar ñépp maa dagg seeni bopp Amadou Muxtaar sëñ Amadou Muxtaar ne ma ne ko Mbàkke ne mooy tax xam nga lu ma tontu nasaraan bi mu ne ko bëgg naa koo xam ne ma del ni ko saabaaram ni ko boo tàmbal woon ci nu doo ñaareel kooku mooy borom Tuubaa Xaadimu Rasuul sëriñ Cheikh Fall Ndiaye Mbeng bi muy ñëw dafa ànd ak ay rakkam ak ay doomam benn ci tudd ñen nag ndax ñii fi toog njabootu maam si Ibrahima Fall la bi muy ñëw dafa ànd ak rakkam sëriñ Saliou Fall moom Cheikh Mamadou Moustapha Fall ñu naan sëñ Sall Fall Sow bi muy ñëw dafa ànd ak rakkam Chérif Assane Fall ñu naan ko sëriñ Assane Ndiarène bi muy ñëw dafa ànd ak rakkam sëriñ Sidi Mokhtar Fall mu Cheikh Mamadou Moustapha Fall muy sëñ Sidi Fall bi muy ñëw dafa ànd ak rakkam Serigne Abdou Assis Fall mu Cheikh Mamadou Moustapha Fall bi muy ñëw dafa ànd ak rakkam Serigne Mamadou Moustapha Fall ñu naan ko sëñ Khalifa Xombal mu Cheikh Moustapha Fall bi muy ñëw dafa ànd ak doomam Serigne Mamadou Moustapha Fall moom Cheikh Mamadou Fallou Fall di Serigne Mamadou Aminata Fall mu teewal sa nagam ju baax di sëñ Mamadou Fallou Fall di jëwriñ sëñ Mamadou Aminata Fall bi muy ñëw dafa ànd ak doomam muy Serigne Cheikh Fall ndigal mu sëñ Cheikh Fall bàyyi góor mu Cheikh Mamadou Moustapha bi muy ñëw dafa ànd ak doomam muy Serigne Cheikh Fall moom Cheikh Abdourahim Fall moom Cheikh Mamadou Moustapha Fall bi muy ñëw dafa ànd ak doomam Serigne Moustapha Fall moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye mu Cheikh Mamadou Moustapha Fall mu teewal fi magam Serigne Mamadou Fallou Fall ñu naan ko Serigne Fallou Cheikh bi muy ñëw dafa ànd ak doomam Cheikh Moustapha Fall mu Serigne Yadali Fall mu Cheikh Moustapha Fall bi muy ñëw dafa ànd ak doomam Cheikh Moustapha Fall mu Serigne Fallou Fall mu Cheikh Moustapha Fall ñaar ko Serigne Fallou Fall kan bi muy ñëw dafa ànd ak doomam Serigne Moustapha Fall mu Serigne Bassirou Fall moom Cheikh Mamadou Moustapha Fall ñu naan ko sëñ Bassirou Marema Dieng ak ñeneen nag ne bi muy ñëwee nag na ko Serigne Cheikh Jëmb Fall bëgg wan amee na ko noonu nii ndax mboolem njabootu maam si Ibrahima Fall bi seeni délégation teew na ni délégation Serigne Cheikh Jëmb Fall teewe ngir bis bi nga xamante ni amuñu lu dul moom di seen bisu maam bi waaye di seen bisu wëjjuroo baaxoo seen Modou Moustapha Fall njabootu Serigne Bassirou Fall moom maam si Ibrahima Fall teew na te sëñ Bada Fall mu sëñ Talla Yaasin ne ca bopp ba njabootu Serigne Momar Talla Fall moom maam si Ibrahima Fall teew na te Serigne Abdou Rokhaya Fall ne ca bopp ba njabootu Serigne Abdoulaye Fall Ndar teew na te Serigne Modou Abdoulaye Fall nekk ca bopp
njabootu Chérif Assane Fall naaru kaw sara teew na te sëriñ Amdi Khady Fall moom sëriñ Assane nekk ca bopp ba foofa dinaa ci def ak leeral sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng bi ma sëriñ bi yebal may jóge Daaru Bayre damaa wax ni boo demee ndaw la fa sëriñ Cheikh Jëmb Fall yebal nanga ko xamal ne ko fu nu toll lii sunub liggéey mooy ñaan sëriñ Cheikh Jëmb Fall yàgg fi ci ànd ko wér ba liggéeyu maamam bi li mu ci bëgg na ko man te def ko te ñu nangul ko te mu ànd koog noonu mu ne ma boo demee sëriñ Sidi Fall mu nga fa sëriñ Abdou Assis Fall mu nga fa jox naa leen sama kaddu boo demee nañ la jox sama kaddu nga jottali leen ko kon sëñ Amdi Khady Fall mi ngi leen di nuyu bi muy ñëw njabootu sëriñ Aliou Fall Mbawor teew na te sëriñ Cheikh Fall Mbawor nekk ca bopp ba bi ñu ñëwee itam njabootu sëriñ Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall teew na te sëriñ Bassirou Fall alquran nekk ca bopp ba bi mu ñëwee itam njabootu sëriñ Modou Mbenda Fall teew na te Cheikh Mamadou Moustapha Fall di sëriñ Amdou Modou Mbenda nekk ca bopp ba bi mu ñëwee itam njabootu sëriñ Abdou Chakour Fall teew na te sëriñ Fallu Fall moom Cheikh Abdou Chakour nekk ca bopp ba bi ñu ñëwee itam njabootu Baay Saliou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall de doomam teew na te sëriñ Cheikh Ngunda Fall nekk ca bopp ba bi mu ñëwee itam njabootu maam Saliou Fall rakkam Daaru Xëfoor teew na nga xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Saliou Fall ñoo bokk lépp ñoo bokk sëriñ Ahmadou Fall Rokhaya ak maam Seynabou Ndiaye seenu njaboot teew na te sëriñ Ndaam Saliou nekk ca bopp ba bi ñu ñëwee itam ànd nañoo mboolem cheikh yi nga xamante ni dañoo ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina ñii seeni maam ànd nag Cheikh Ibra ñii seeni wajur ànd nag Cheikh Ibra ne cheikh yi yépp teew nañu mën nañ ko lim benn par benn waaye guddee gi moo tax waaye na ngeen yëg ni bis bi ñor na suñ Cheikh Jëmb ba délégation bu toll nii mu yebal ko ñii nga gis ñu toog ku ci dul sëtub maam Cheikh Ibrahima Fall di sëtub koo xam ne am na ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall kon ki nu bëgg a waxtaane tey di Cheikh Mamadou Moustapha Fall day géej nag soo tàbbee ci biiram su fekkee ne ndox ma moo la yitteel foo yem ci biir géej fu ko gën a xóot gën koo lëgg mu nga biir géej yaa fa yeggul te Cheikh Moustapha Fall géej la soo tàbbee ci biir géej su fekkente ni jën ya moo la yitteel jën woo gis wu ko gën a rëy ëpp ko fopp mu nga biir géej yaa ko gisul te Cheikh Moustapha Fall géej la Cheikh Moustapha Fall nag dafa bokk ci sëriñ si mat sëriñ ñi ko baax ci borom Tuubaa Xaadimu Rasuul di wax naan yaral xafaaya bi aynil xalbi shaahiratan kama yusaahidu maa tegtal ak i naati bokk ci sëriñ si mat sëriñ ñi ko baax ci wax naan kullun xabiirun bi atwaayil xuluubi maan yakfil muridiina anwaa asaqawaati daa ci ñu firnde Cheikh Moustapha Fall dafa wax ne man Moustapha Fall su ma yoree nit ba yeewi ko ba def ci moom li may def ci moom ba noppi nee na loolee may def ca moom day mel ni ci man ku yor bitéel bu weex tàll jël ak diw def ca
ba fa nga bëgg diw ga yem fa mu yem fa nga jël diw ga taaj ko ca naaj wa nee na boo demee ba dil si wat nee na fa nga yemale woon diw ga lu ca yokku dana di ko xam lu ca wàññi ko di ko xam nee sama diggante ak sama taalibe noonu la mel nim looloo tax su ma defaree nit ba noppi ba def ci moom li may def ci moom su yëyee ko génn su dellu see fii na mu yitte ja mu aman ci yokk ab liggéeyam ci diggam ak boroomam la yokk ca moom ndax ku yokku ne damay xam ni kii yokk na li ma defan ci moom ne bu fekkente ni def na ak càggante ba la mu war a na dolliku ca mbaa lu ca laaj defal lu mu néew damay xam ni ci ak càgganteem moo waral lii ne na may gise biiram moom ni may gise bitim benn la Cheikh Moustapha Fall bokk ci sëriñ si mat sëriñ si ko baax ki wax naan yamhu anil xalbi raynan xat yu dan nisuho mahwal mu xassili an saw bi najasaati ku baax ki dani sëriñ si mat sëriñ yamhu dinañu fóot wala yamhu danañu raxas anil xal bi ci xol rey nan ay tëri bàkkaar yoo xam ne xat yu daan misuhoo tëru bàkkaar ya xal satan naa tilimal xolub taalibe boobee ñu ni ko nu mu koy fóote mu ni mahwal mu xassili an saw bi najaasaati da koy fóot ni póotum aji fóot ju jàng póot ba mën a fóot am ay dab amum ndox amum saabu amum wér yéene la póot tiim sa mbalan mu tilim fóotal la ko na muy sete sëriñ bu mat sëriñ noonu lay fóote xolub taalibe Cheikh Moustapha Fall ca la bokk Cheikh Moustapha Fall mooy ki nga xam ni dafa nekk ci diggante maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina muy waajuram wu góor ak maam Seynabu Njaay muy waajuram wu jigéen gane jamono ci atum 1893 ci Daaru Salaam dama ci indi firnde maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ba mu liggéeyalee ko baax ci di borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ba mu gërëm ko ndar gii la ko yebal mu nekkal ko fi ci mbindum Sëriñ Momar Talla Fall digganteem ak taalibe yi nekkal fi Sëriñ Tuubaa digganteem ak gouvernement France Sëriñ Momar Talla Fall ni lu fa nar a ñaaw saa maam ci Ibrahima Fall rafetal ko lu fa nar a ñagas mu di taxal ko saa borom dogal loolu di 1888 la ko gërëm ca Daaru Salaam gee ca Touba 1888 dëppoo ci ijiriya ama wasasin yoonu murit toll ci am juróom benn at ca la Cheikh Modou Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam gane jamono muy wasasin di 1888 ca la Serigne Fallou Mbacké gane jamono muy ama wasasin di 1888 ca la gërëm maam si Ibrahima Fall moom Xaadimu Rasuul ama wasasin di 1888 ca la sanc Touba ama wasasin di 1888 kon wasasin di 1888 yoonu murit du ko fàtte lislaam du ko fàtte bi mu ñëwee Ndar saa borom dogal saa maam si Ibrahima Fall dafa am ñaar yu gam-gamle ci moom muy baatin ba ak xel ma ñoo gam-gamle nu baatin bi toll rek xel ma toll na ne nu xel ma toll rek baatin bi toll na ne
mu jëfandikoo fi nag baatin ca xew-xew loolu daa gudd muy ñaari karaama yoo xamante ni bu doon ca jamono yi yonent yi wàcc dañ naan mucc sala mucc san mooy loo xam ne dafa lottale nga xam ne dañ ku dul yonent bi jamono jooju loola lottal na ko maam si Ibrahima Fall bu fekkente ni jamono bii nag la lu mu rëy rëy karaama lay tudd waaye bu doon ci jamono yonent bi mucc sa lay doon mu def ko fii ci Ndar borom Touba yëg loolee muy 1888 at moomee jeexalu ko Ndar muy at mu jëkk ma borom Touba woolu ko mu ñëw mu ne ko Ibra Faal mu ne ko Mbàkke mu santal ko daaraati sancal sëñ Dam Abdourahman Lo daara sancal sëriñ Masamba Diop Sam daara sancal sëriñ Daaru Asan Njaay daara muy yent daara yooyee suñ ku baax ki mi ngi ko sanc ci jeexalu 1888 jëm tàmbali 1889 waaye daara ya ñaari at la dox mbaa ñaari at ak weer 1890 Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke mi nga xamante ni muy wuy juru sang bi fi nekk di Cheikh Seydi Muxtaar yàlla fi yàgg te ànd ko wér feeñ jamono ñii ni 1890 ñii ni 1891 bi Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke feeñee jamono ci dat boobu ku baax ki woowaat maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñetti ñee sëñ Dam Abdourahman Lo sëriñ Daaru Asan Njaay ak sëriñ Masamba Diop Sam ni leen gan gii feeñ jamono indiwaale na seen ñeenti ngërëm waaye nanu bàyyi xel ni 1888 bi Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke taawut Serigne Touba ganee jamono ak Serigne Fallou dañoo indiwaale woon ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall mu ñëw Ndar ba delluwaat Cheikh Mamadou la mu indiwaat leneen ngërëmu muy ñaareelu ngërëmu maam Cheikh Ibrahima Fall di premier ngërëmu gaayooye ba mu ko gërëmee daal di ko yebal Daaru Salaam moo maam Cheikh Anta ñu bokk kër ga soo déggee ñu naan maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibrahima Fall seen ñaari ëtt yi amul woon aw mbañ gàcce mooy dara du ko fa woon dañoo bokkan kër Xaadimu Rasuul ga ñoo bokkan génn kër gi ñoom la ko baax te boole woon ba mu ko booleeg moom 1891 ca fee ba jëm 92 ku baax ki yebal ko ci ay bokkam muy maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko demal ci say bokk nga jël fa soxna ne ko soxna nag ñett rekk la ñett mbokkum ndey mbaa mbokkum baay mbaa dëkk ju yàgg jula dik jikkoom doy saa maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw njara wàq yàlla dogalu ko fa mu dem Njabi Fall yàlla dogalu ko fa waaye ñu ne ko am nga sa bàjjen bu ñuy wax Xayta Fall mu nga jëlleerlu sil dem fa mu ñëw jëlleerlu sil gi ci wetu Louga fekk fi bàjjenam Xayta Fall nuyoo moom waaye booba maam Xayta Fall sëriñ jëlleerlu sil mi ko yor mu ngi tudd sëñ Masamba Gàmmu Sil di wëy juru maam soxna Awa Demba Sil booba maam Matar Ndumbe Maram Mbay mii wëy juru maam soxna Astu Sil
te jëkk na nekk sëriñ Jilliru booba wàcc na ab liggéey muy maam Matar Ndumbe Maram Mbay mooy wëyjuru maam soxna Atu Sill mi nga xamante ni mooy wëyjur Cheikh Modou Moussa Fall waaye ba mu fa fekkee maam Samba Gàmmu nga xamante ni maam Samba Gàmmu Sill ak maam Matar Ndumbe Maram Mbay ñoo bokk wenn wëyjur muy sëñ Njaga Yaasin Sill mu wax ko ni ko li nga dox war nga koo dox nangul nañu la ko waaye danga cee fekk ñaar mooy Aysatu ak Awa muy soxna Atu Sill ak soxna Awa Demba Sill saamam ci rafaal ni ko su fekkente ni kenn laa fi fekk damay xam ni mooy ki mu sëñ Tuuba digalan waaye ginnaaw fekk naa fi ñaar nag léegi tànn ci des te bu ma dee tànn sëñ Bàmba may tànnal te loolu mooy salabul ixtiyaar mu daal di dellu si nag Tuuba wax borom Tuuba Xaadimu Rasuul ne ko ba ma demee ci samay bokk sama bàjjan ba fekk naa mu yor ñaari doom yu jigéen kenn ka Aysatu la tudd kenn ka Awa la tudd ko bàkk di ko man ma laaj ko sama borom ne rab dugg ab biir génn ni ko sama borom ne na Aysatu la mooy soxna Atu Sill la sama borom ne na Aysatu la sama maam Cheikh Fall jël soxna Astu Sill yóbbu ko Daaru Salaam dëkk fa moom Sëriñ Gaawaan buntam na ubbeeku mu dal di jël soxna su tedd muy maam soxna Awa Jaxate Jóob mii wajur Sëriñ Basiru Fall mu maam Cheikh Fall mu dal di jël maam Fat Jóob Sayer mii wajur Sëriñ Momar Taala Fall ak Sëriñ Ali Fall Mbawar kër googee yoroon na leen ci Daaru Salaam ca déwén jéeg sa 90 maanaam 91 92 93 Cheikh Modou Taala Fall gane jamono ci Daaru Salaam ku baax ki wax saa maam ci Ibrahima Fall ne ko léegi na nga ñëw dellu Ndar ñëwal dellu Ndar te nga bàyyi kër gi ak Cheikh Anta te bu dara génn keroog daaw jéeg maa ngi ci waxtaan ak sang bi di seen rek sëriñ Cheikh Fall Mbawor yal na ko fa yàlla bàyyi ak ku wér maam Fatou Diop Sayer mii wajur sëriñ Momar Talla Fall ak sëriñ Ali Fall Mbawor ba maam ci Ibra Fall di génn kërub Daaru Salaam googee te sëriñ Touba ne ko bu dara génn maam Fatou Diop Sayer mbattum kalamba dama yoroon kalamba gone yi duñ ko xam waaye dafa mel ni dafa bindoo ni kuddu luus yi ñuy tibbe ñeex waaye lawbe yi ñoo ko daan yett ci bant mbattu kalamba ga maam Fatou Diop Sayer yoroon te moo ko mooman ba mu génne ci biti maam si Ibrahima Fall dafa nangu mbattum kalamba ba sànniwal ko ci biir kër gi di ko ku baax nee na bu dara génn lu firndeel daa di ànd ak ñoom nag déel si Ndar bi ñu déel see Ndar 1893 ca feeba 1894 saa maam si Ibrahima Fall sañ ci Tasineer Ganjool muy àll bii ñuy wax jaara di ko wax pilote waaye benn barab bi mu sañ ci Tasineer Ganjool Sëriñ Basiru Fall moom maam si Ibrahima Fall moo fa jëkk a gane jamono ci 1895 muy lii ñuy màggal tey nii moo fa jëkk a feeñ Sëriñ Basiru Fall moom maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiin Sëriñ Momar Talla Fall topp ca gane fa jamono ci Tasineer Ganjool ci menn at mi ay weer yu néew la ñu magante Sëriñ Basiru Fall ak Sëriñ Momar Talla Fall Sëriñ Momar Talla Fall gane jamono foofu ci Tasineer Ganjool ci 1895 Cheikh Moustapha Fall magaleen ñaari at ñu dem ba ca déwén sa
Sërif Assane Fall naaru ko sara gane jamono Tasbir Gandiol ci 1896 léegi nag ku baax tu dem ci géej gi 1895 di 5 septembre bii mu départ Ndar bi ñu ko àttee fii ci Ndar ba mu demee ba Cheikh Modou Moustapha Fall toll ci am juróom-ñaari at muy 1901 1893 ba 1901 7 ans toll ci ko baax ci dese menn at ca àtte ba nga xam te ni 1902 la ñëw mu dal di joxe ndigal ndax saanaam si Ibrahima Fall bis ko baax ci nekk ci tukki bi ci géej gi di daan diggante ak moom ndax ay ndawam da daan dem mu jox ko ndigal mu jël Cheikh Moustapha Fall jox ko Cheikh Seydou Moukhtar borom gaawaan waaye ci ay conditions loolu laay bëgg indi histoire kenn du ko juutal histoire soo ko avancé mu def sikk soo ko arriéré mu def sikk histoire bu nekk day am temps bi mu ko añee 1901 jamono booba Sénégal population bi matuñu 1 million ba ëpp 1 million murid yëpp ci 1 million bi la ñu am yëpp tijaan yëpp ci 1 million bi la ñu am xaadir yëpp ci 1 million bi la ñu am salsali yëpp ci 1 million la ñu am chrétien yëpp ci 1 million bi la ñu am ak ñeneen ñoo xam te ni amuñu benn diini ci 1 million boobu la ñu bokk kon mooma mbooloo kenn mënu ci am lu bari kenn Saanam Sera Fall wax Cheikh Seydil Moukhtar ne ko sëñ gaawaan mu ne ko Mbàkke booba Cheikh yumbul de ne ko Moustapha Fall sama doom ji aw xos la fu mu nekk mbooloo bari fa ni ko rekk sëñ gaawaan mu ne ko mu ne ko jamono boo téeméeri ruu yeewoo ci sa kër gii na nga ma delloo Moustapha Fall sama doom mu nekk fa mu dal koy jël moom sëñ gaawaan di maam Cheikh Anta jël sëñ Moustapha Fall jox ko sëriñ Layfu Silla wéy juru sëriñ Njaga Silla mais nga xamante ni mooy imaamu raatibu Daaru Salaam loolu sëriñ Njaga Silla ci ëttam la ma ni sëñ Moustapha Fall bi mu ñëwee ci sama loxol baay la ko sëriñ gaawaan teg moo ko jàngal alxuraanul karim ba ñu demee muy 1901 ba 1907 kon sëñ Moustapha Fall day toll ci am fukki at ak ñeent 93 ba 1 septembre 1 ba 7 moom tam di 7 ans mu toll ci am fukki at ak ñeent maam si Ibrahima Fall liggéey bu mag bi mu liggéeyeen fii ci Ndar ba lijjanti ci gouverneur général këyit bi nga xamante ni moo jëlee ko baax ci Serigne Touba gànnaar indi ko Jolof 1907 te booba Serigne Touba fu mu mës a sanc ci réew mi maam si Ibrahima Fall ko sancal te booba galfan na bi mu ko indee ci yéen Jolof nag la dal di bind ab leetar Serigne Gaawaan mooy maam si Ibrahima Fall booba mu ngi këram gi ci Mbumba kër titre foncier gii da sànq dégg naa ko baax ci di ko wax léegi sëñ Cheikh Ndiaye Mbel kër gaa ngi ci Mbumba bind ko ab leetar ba ñaari mbir la ci bind dafa def ni bismillahi rahmaani rahim daal di bind ci digg bataaxel ba ne wa tis'una te loolu mooy 99 rek la bind daal di julli ci yonte bi ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim saa fa lettre ba mooy loolu bismillahi rahmaani rahim wa tis'una allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim nga xam te ne waxi lettre bi lépp daal mooy 99 daal mooy wax bi lettre bi ñëwee
sëriñ Gaawaan jël bataaxal bi ne waaw cheikh de ab daanukat la ndax tis awa tis ona de lu ci bind daal di jox mag ñi ku ko ca xam mag ñi kenn xamu ci tis awa tis ona ñu daal di koy dellu ab bataaxal mu ne waaw cheikh de doomam ja la may laaj Moustapha Fall ndax ba ma ko jox dama noon Moustapha Fall sama doom ji aw xos la fu mu nekk mbooloo bari fa noonu ma rëkk nag cheikh ma ne ko mu ne jamono bu téeméeri ruu yeewoo ci sa kër gii na nga ma delloo Moustapha Fall sama doom bi ma xoolee nag taalibe yi ak soxna yi ak doom yi juróom-ñeent fukk lañu ak juróom-ñeent ak sama ruub bopp bi muy téeméer doomam ji la may laaj de keroog la sëñ Moustapha Fall bàyyi ko Darou Salaam bi 1907 fekk si maam si Ibrahima Fall ci këram gii ci Ngumba Ngewal mu def benn recrutement jël taawam bu mag ba yal na ko yàlla fayal di Cheikh Mamadou Fallilou Fall mi nga xamante ni mooy magi sëriñ Ablaye Fall Ndar ak sëriñ Modou Moustapha Fall ak sëriñ Bassirou Fall mu Cheikh Ibra ak sëriñ Momar Talla Fall mu Saamam Sira Fall ak sëñ Assane Khary Diop sëñ Assane Khary Diop mooy taawu maam Khary Diop sëriñ Mbacke Fall topp ca moom sëñ Mbacke Fall ñoo bokk maam Khary Diop bàyyi sëñ Bassirou Fall alxuraan bu ma dee sukkandiku ci waxi soxna Moora Fall moom sëriñ Momar Talla Fall te ak doomam ju jigéen ju mag muy bàjjen Faat Fall Cheikh ak bàjjen bu sa njaay di ab jarbaatam soxna Moora nee na ma bàjjen Faat Fall Cheikh moo ma ni bi nu saabaay di joxe soxna Moora Fall mag la te nee na bàjjen Faat Fall Cheikh ko wax te moom lañ ko tuddee ne bi leen seen baay di joxe Cheikh Fall nii ñii la boole sëriñ Fallou Fall Cheikh Moustapha Fall sëriñ Bassirou Fall sëriñ Momar Talla Fall sëriñ Assane Khary Diop ak moom bàjjen Faat Fall Cheikh ak bàjjen Bousso Ndiaye jox leen sëriñ Touba ci Thiène Jolof moo wax ni nun jigéen ñi lañu fa doon jariñ ci matuk maam si Ibrahima Fall doomam yu góor yam fa joxe bëggul kenn ku leen defal dara ba seen liggéey ba dara di ca coppati ko di dem fenn ne bu nu xëyee Sëriñ Tuubaa dañuy jox fukki àndaari dugub pepp nu soq ko wol ko gar ko sangal di leen ca toggal ab laaxu ku baax ci jox na soowum piir di leen ko ca defal loolu bàjjen Faat Fall Cheikh ko wax ñooy rootal njobootu maam Cheikh Fall googu yi di leen toggal di leen fóotal ba 1912 aw tur la ca Jolof ndax sëriñ bi mi ngi ñëw njaareem fukki fan ak juróom ci weeru janvier ci 1912 le 15 janvier 1912 la ko bàkk ñëw njaareem kon ci yéen Jolof moom at médiateur rek ma bàyyi ko du weesu juróom benn fan mu war aw fos jëm si jóge ci yéen Jolof jëm si njaareem mi ngi fi ñëw 1912 ci la 15 janvier la ko bàkk ñëw njaareem ba mu ñëw njaareem ànd ak juróomi doomi maam Cheikh Ibrahima Fall yu góor yooyee ak doomam ju jigéen ja ak jarbaatam ba commandant de cercle ndax booba ci nguuru militaire la Sénégal di dox bu France moo tax fi préfet yi nekk léegi boobu ay commandant la ñu tudd commandant de cercle bi nekk njaareem moo ci këram la ku baax ki nekkan mu autorisé sëriñ bi personnel bu néew boo xam te ne ñooy nekk ak moom ca kër ga waaye juróomi doomi maam si Ibrahima Fall yu góor yooyee ca la ñu bokkan doomam ju jigéen ja ak jarbaatam ba ca ña gouverneur ca ña préfet ba maanaam commandant de cercle ba autorisé woon ñu nekk moom ci kër ga ñooñu ca la ñu bokkan ba menn at la fa def 1914
ku baax ki jox ko maanaam commandant de cercle bi jox ko fii di suufu kër gu mag mu sanc fi fa 1913 Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma Seydi Sadat moo fa jëkk a gane jamono fii ci kër gu mag ba mu sancee kër gu mag ci njaareem ci 1913 njabootu maam si Ibrahima Fall gi ñoo ko sancal ba sanc bi deg mu wóo leen nag ni leen gërëm naa leen sant naa leen ndax booba xam ne dootu jóge njaareem di dëkki faneen ni suma sayan nag moom ku baax ki di ngeen fi bàyyi koo xamante ni secret bi dox sama diggante seen baay Ibra Fall da kooka da koy yore sëñ Moustapha Fall ca xel mu rafet ma ak yéene gi mu yéene ñëpp aw yiw xoolal nekk ak borom Touba ni mu neexee diw ak borom Touba ñoo nekk diw ci borom Touba la sës ni mu neexee sëñ Moustapha Fall daal di joxe ni loolu sëñ Mor Talla Fall mi mën na ko sëñ Mor Talla Fall mi mën na loolu lii sëñ Mor Talla moo tax bi ñu ñëw ci ku baax ki di maam si Ibrahima Fall sëriñ Momar Talla Fall moom la fa bàyyi mu yor secret bi dox diggante sëriñ Touba Xaadimu Rasuul ak maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina sëriñ Momar Talla Fall it daal di ni lii kat ab yen la boo xamante ni ku ko yen duutu mën a dox sa dara may su ma sañal dinaa am ku may doxal samay soxla sëñ Moustapha Fall ni ko sëñ Assane Khary Diop mii di mag sëñ Mbacke Fall man na ko sëñ Assane Khary Diop nekk fa sëñ Mor Talla Fall sëriñ Momar Talla Fall di dox diggante mbirum borom Touba ak maam si Ibrahima Fall sëñ Assane Khary Diop di dox mbirum sëriñ Momar Talla Fall ñu dox njaareem ba ku baax ki bàyyi ko Thiès 1916 ñëw njaareem ci ndigalul sëñ bu mag bi sanc fa ñaari daara tudde jenn daara ji Màkkatal Mukarram tudde jenn daara ji Madinatu Munawara Màkkatal Mukarram moom la ñuy wax Màkka Loy Loy sëñ Cheikh Ndigal Fall mi foofu la dëkk yàlla fa yàlla bàyyee jàmm Madinatul Munawara mooy fii sëñ Mor Talla Fall toogi ak xalifa sëñ Ablaye Fall nar toogi fi ak xalifa Chérif Assane Fall naar ko san toogi fi ak xalifa mu def fa jàkka moom maam sa Ibrahima Fall jàkka joojee borom Touba moo ko jox ñetti àndaari suuf ñu ëmb bu ci lu ci nekk ñu ëmb ko ci kaala saa maam si Ibrahima Fall jël jenn àndaari suuf ja sut def ko ci jàkka jooji dox diggante kër Sëriñ Assane Fall ak kër Sëriñ Ablaye Fall Ndar rëdd fa jàkka joojee jël jenn àndaari suuf ja def ko ci këram gi mu tuddee Màkkatal Mukarram foofu la mujj dëkk ci njaareem jël jenn àndaari suuf ja def ko ci armée li njaareem yee loolu borom Touba ko defe ku baax ki maam si Ibrahima Fall ba 17 18 ñu engagé muy deuxième attaque première guerre mondiale muy 18 fekk 1914 di première attaque première guerre mondiale ci la Serigne Fallou Fall taawu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina moom ca la engagé woon dem armée ca la fa la wàcc ab liggéey waaye nag bal réyu ko Serigne Ablaye Fall Ndar ki mag wax moo ko wax rakkam ju baax ja Serigne Fallou dañoo def benn attaque diggante allemand yi ak français yi mu yor benn jamuj dafa mel ni ak taab attaque ba nag mitti léegi nag sowarawu bari wii bi nga xamante ni moo dox nag ci kanam bi
ca la jamuj ba jomlu ba nga xamante ni dem nañu ba ñu dàq almaa yi ba ñu replier mooy dellu ginnaaw après nag jamuj boobee moo jomlu moo yóbbu Sëñ Fallu Fall rakkam ji si Ablaye Fall Ndar moo ko taxaw lu ñuy defal ëpp dit moo ko defal ba nga xamante ni nag 1918 di deuxième attaque boobee jot na ca la maam Cheikh Ibrahima Fall woo Cheikh Moustapha Fall ne ko na nga dem ci diggante ca saw jant ci diggante Taïba Sanc ak Jambaalo man tund woowee fa laa ganee jamono daara yu Fallu Fall ja na nga ko yeesal boobu Sëñ Fallu Fall juróom benni taalibe dong la fa am Sëñ Moustapha Fall daal di ñëw yeesal daara yu Sëriñ Fallu Fall joojee ci diggante Taïba Sanc ak Jambaalo booba féeti léegi ko Touba Fall féeti léegi ko Daaru Fall moo mag loola lii daa yàgg ndax loolu sax moo jiit bi ndax bi Sëñ Fallu demee 1914 ca déwén sa 15 la ko sanc lay firnde ja 15 la ko sanc muy bi muy sanc daara joojee ca diggante Taïba Sanc ak Jambaalo moom Cheikh Modou Moustapha Fall ca la ko saa maam joxe saa baay Jibril Seck mi mu jur mu ànd ak Sëñ Modou Moustapha Fall 1915 ci dundug maam Cheikh Ibrahima Fall di fanweeri at 15 ba 30 ànd ak moom ci dundug ku baax ku borom Tuubaa Xaadimu Rasuul maanaam fukki at ak ñaar kon Cheikh Moustapha Fall njàmbaar ji yéeme na li muy bëgg a wax yaay Bintu Jenn way jur Sëñ Abdou Aziz Fall mais moo ma ko wax ci néegam Sëñ Modou Moustapha Mbacké 1945 dem na ba tawat bi ko yóbbu song ko Sëñ Moustapha Fall ñëw bisub ajjuma fekk yaram bi tàng Sëñ Moustapha Fall génn jooy Sëñ Bassirou Mbacké mu Sëriñ Touba daal di jóg dar ko ne ko Moustapha Fall yow mi nga xam ni yaa nuy defal ana boo defee nii nu nuy def Sëñ Moustapha Fall ne ko tey mënuma defal kenn tey daal di ñëw Touba Fall dugg ni néeg bi rek ni bëkk néeg bi bu kenn dugg ci suba si def gaawu bàyyi mot laam ñëw Touba Fall mag ñee xam nañ ko sëñ Cheikh Ndiaye dañuy waxtaan nañ ci bër ci dem bàyyi mot laam nag mook Cheikh Modou Sa Mbacké ñoo bokk benn jamono bu ñu ganee jamono Daaru Salaam bàyyi mot laam daa gane jamono Daaru Salaam dib ràbb bis ba diel si ñu war koo tudd Cheikh Modou Moustapha Mbacké gane jamono ku baax ki joxe ndigal ni nañu bàyyi bu bis bi diel si waat ñu boole koog moom ba bis ba diel si waatee ñu tudd Cheikh Modou Moustapha Mbacké tudd bàyyi mot laam tudde ko Cheikh Moustapha Mbacké bàyyi mot laam ñëw ñu ne Cheikh Moustapha Fall ñëw de ba mu ñëwee wax ko xibaar bi yaa Bintu Jenn ne na ma nis tuut njabootu maam si Ibrahima Fall bi de wàcc nii sëñ si jëmb Fall di def nga xam ne lu xew ci yoon wi ku mu bokkal maam si Ibrahima Fall dina la woo nga teewee ko dara mu umpul kenn sëñ Modou Moustapha Fall itam dara mu ump benn rakkam ne njabootu Cheikh Fall bi de war ay fos de wàcc nu ne am na lu xew de ne ba njabootu Cheikh Fall gépp daje yaa Bintu ni na ma sëñ Moustapha Fall daal di daj saa koy pepp daal di joxe nañu ko soq te wala ko njànja léegi neen nañu soq cere yooyee def ko cere yi njànja mu daal di yónnee dugub Cees ci kër ga ca Kees ñu def noona mu yónnee kër gi ci njaareem soxna yi def noona sëñ Modou Moustapha Fall ñoom Mbacké toog yaa Bintu Jenn ni ma ci guddi oto ba nu jël si moo nu boole ak cere ya indi Mbacké dem njaareem jël soxna yi fa nekk ak njaboot di indi dem Cees jël soxna yi fa nekk ak njaboot di indi nee na bu sëñ Moustapha Fall xëyee day rey juróom-ñaari nag ñu togg ñetti téeméeri booli ceeb
bàyyi ma baarak moo daan jiite toggum ceeb ma moo doon jiwriñ ñi ña doon waañu ceeb wa rëy juróom-ñaari nag ñu togg ñetti téeméeri booli cere Baye Njambi Jóob ak Baye Cheikh Tall Galo mu mag ak mu ndaw laa miinan loolu muy waxtaan ak man ci Cheikh Fall ñoom ñu jiite woon waañu cere wa suñu togg ñetti téeméeri ndabi cere togg ñetti téeméeri ndabi ceeb yaa bintu jene ni na suñu taafaal dañ jël ndawal gi maanaam juur ko ci bu dee ceeb bi ba dootoo gis ceeb bi bu dee cere ji da ko ci juur ndawal gi ba dootoo gis cere ji sëñ Mor Talla Fall war aw fos jóge Mbàkke wuti Tuubaa dongo yi yenu ko mu juróom benn téeméeri ndab ñu yëkkati baatub laa ilaaha illallaah bu mag bi nga xamante ni ne bu ñu ñuy sikkare Mbàkke Bawol te booba aw xàll la booba amul goudron aw xàll la yoonu suuf la ne bu ñu ñëwee ba Tuubaa ba péncum Tuubaa boobu jumaa ji ci raase la toll ci péncum Tuubaa ne sëñ Mor Talla Fall ne paj ci ndigalu Sëñ Modou Moustapha Fall ceeb yi jël téeméeri ndab juróom fukki ceeb ne pàcc ndabi cere yi jël téeméeri ndab ak juróom fukki cere jox Sëriñ Fallu Mbàkke mi nga xamante ni moo fi toogal borom Tuubaa Xaadimu Rasuul jël téeméeri ndab ak juróom fukki cere ak téeméeri ndab ak juróom fukki ceeb jox ko Sëñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Faat moom bu juram bàyyi ko bis ba del si loolu bokk na ci njàmbaru Sëñ Modou Moustapha Fall jumaa jooju nag ba mu demee ba am autorisation bi ci gouverneur général bi ministre de la colonie ñëw accordé ko yóbbu ko France président de la république accordé ko ñu ne nag waaye nag day am ab raay ndax matériel bii tabax jumaa ji matériel lourd lay doon gëléem ak i fos ak i mbaam attanuñu looloo waral raay bi nag moo indi problème bu mag ndax ba nga xamante ni ku baax ki dem na 1927 ca déwén sa 1928 Sëriñ Fallu Mbàkke dem Màkka ca déwén jég sa 1929 lañu tàmbali nag gasum raay bi 29 la tàmbali ba 32 ñetti at lañu tëral raay bi nga xamante ni gouverneur général jóge ni fii ci Ndar dem woo gouverneur du Sénégal ci Dakar ànd ak commandant de cercle bi nekk Njaaréem ànd ak monsieur Balabé bi nekkoon directeur général du chemin de fer ñu ñëw Njaaréem booba raay bi Njaaréem la yem ba ñu defee réunion te fekk Cheikh Moustapha Mbacke joxe wan na 24 millions ba noppi ci liggéey bii gouverneur général ne ko junniy manœuvre ak juróomi téeméer ñoom ñooy gas raay bi ay technicien mën naa koy joxe waaye junni ak juróomi téeméer ñoom ngay recruter ñooy andi technicien gas raay bi Saam si Ibrahima Fall booba mi ngi fi ndax loola 29 la Saam si Ibrahima Fall daal di joxe juróom-ñaari téeméer ci këram yoonu murit wépp seq li ca des juróom-ñetti téeméer yi des yoonu murit yépp ko seq njabootu Sëñ Tuubaa geeg seq yépp ñii fukk ñii ñaar ñii ñett ñii benn Saam si Fall joxe juróom-ñaari téeméer sëñ ma ndumbe joxe téeméer mu juróom-ñetti téeméer yoonu murit wépp seq juróom-ñaari téeméer ci des maa ko wax ba loolu amee gouverneur général ne ko da nga leen di dundal te doo leen dundale cere ak mbuum ndax gasam suuf dafa diis da nga yàpp nga leen di dundale sëñ Moustapha Fall ne ko nangul mu nangu bu dee nag yu mag ñaari nag yu mag la ñu rey bu dee yu xaw a yem mu rey yett wala yent kulli yawmin diirum ñetti at mu ne ko it da nga leen di fay junni yooyu ak juróomi téeméer ci mbooloo personnel bi da
nga leen di fay tey duma la bàyyeeg ñoom ñu naa la def nañu ko addiya weer wa dee da nga jël pay gi teg ko ci sama loxo ma woo leen rappel leen kenn ku nekk ma teg li nga am ci sa loxo sëñ Moustapha Fall di ko nangul sëñ Moustapha Mbacke di ko nangu naa waaye xool am murit jaayanteg murit lu ci tubaab man ñetti at yëpp benn solde la benn solde boobu la ñuy yëkkati teg ko ci loxol gouverneur général su gouverneur général jëlee loolu partage ko ba loolu amee tubaab bi daal di santaas sëñ Modou Moustapha Mbacke nag te nag am murit moom am na nag lu muy bañ ni ko léegi nag li ko tàmbali Njaaréem ba Touba kilomètre bu ne dañ ci joxe 200 000 francs da xaw na 24 millions ba noppi mooy dundal murit yi moo joxe personnel bi moo leen di fay ñu ne ko nag 1 kilomètre bu nekk 200 000 ba sëñ Modou Moussa Mbacke ne teg sëñ Modou Moustapha Fall saa baaya mi boobee saam sëñ Modou Moussa Mbacke ngi toog saa maam Cheikh Ibrahima Fall toog sëñ Moustapha Fall toog ci ginnaaw saa maam Cheikh Ibrahima Fall saa baaya toog ci ginnaaw sëñ Modou Moustapha Fall bi sëñ Moustapha Mbacke ne teg sëñ Modou Moustapha Fall mu ni bërit ca njàmbaar gi daal di wër jaar ci ginnaaw bàyyam jàkkaarloog ñoom ne saa baaram joxoon sëñ Modou Moustapha Mbacke ne ko loola tubaab bi wax nangul man Moustapha Fall li ko tàmbali Njaaréem ba Touba foo ni tëral fi ak weñ dina fa tëral ak weñ bàyyi nee na ma ba sëñ Moustapha Fall waxee loolu sam si fa dew fudd aj loxo yi ni Moustapha Fall jaajëf doom Moustapha Fall sama doom ji jaajëf doomi sëñ Bamba ji fu mu doon sëñ naa ji dina fa doonam tey fóor ma ne Moustapha Fall jërëjëfee doomi sëñ Bamba ji fu mu doon sëñ naa ji dina fa doonam tey fóor keroog joojee la saaba yëkkate woy yii ni yéen yaari Moustapha yii yéenay samsu wal xamar jóg leen taxaw ni ko taafeer Moustapha al Karama ni ko yaa xàll yoonu saxaar wii raay bi yaa ko teral nga réew datuy Tuubaa Moustapha al Karama saa bàyyi way loolu ba loolu amee ñu songu raay bi ba ñu ko songee ñetti tranche lañ ko def bañ ko def ñetti tranche yooyu ñu ko def moo waral mu def diiru ñetti at ndax nu ñu def mooy lan mooy dañoo aménagé décor garab yi diggante Njaaréem ak Touba muy 1 hectare mooy 100 mètres yoo xam te ni dañu tëral raay bi ci digg bi mu am 50 mètres ci gauche am 50 mètres ci droite soo xoolee semaine de fer yépp noonu la tëddee ñu tàmbalee ko Njaaréem ba Touba Njaaréem ba Touba ba ñu goree ba yëg si Touba saa maam Cheikh Ibrahima Fall ci gor gi ñuy gor garab yi te Cheikh Modou Moustapha Mbacke alayhi salaatu wasalaam bis bu nekk fi ñu war a wàcce mooy ñëw ñaanal mbooloo mi wàcce leen tët maam Cheikh Ibrahima Fall du nangu suñu Modou Moustapha Fall nekk ci ab àll nu mu def Fall Ndiaga loolu lay dee sànn sëñ Cheikh Jëmb yàlla fi yàgg te wér sëñ Omar jërëjëf waaw addi sëñ Cheikh Jëmb yi moom daa ko dem ci apport moom sëriñ Mbacke Madina moo waxan ni li ci cafetière bi bu dee dëgg li cafetière bi def ci kaas yi dëgg la waaw li ci cafetière bi bu dee dëgg li cafetière bi def ci kaas yi dëgg la kon nan rafet njort sëñ Omar jërëjëf nan rafet njort loola Samantel Fall daan def daara joo xam ni néegu poire sëñ ma Samba Ndiaye wàqi ca jëwriñ ja la bokkal sëñ Ndiaye Rokhaya ca jëwriñ ja la bokkal Abdou Khafour Mbaaxaan ca jëwriñ ja la bokkal rakk ja Ablaye Xaar Jóob
ca jëwriñ ña la bokkan daal di néegu poire boobee dañu ko dem ko si Ablaat gis na néeg ya mel néegu poire bi dañu koy feteñ ak xat peti ñu ndëppee nga xam te ni boo jaare woon ca ginnaaw soo ci sànnee ba ñu waaroon ndox genn ndox du jàll ci biir suñu nëppee ñu wut lu war a mat 10 mètres ci wetu ndijoor bi muy façade latérale droite bi am 10 mètres ci wetu càmmeñ gi muy façade latérale gauche bi am 10 mètres ci derrière bi am nag 20 mètres ci façade principale bi ci kanam nga xam te ni lépp day doon génn kees nga xam te ni bu Sëñ Moussa Mbacké tegee siège bi wala lal bi sut ko ci néeg bi mbooloo mi bu ñu sutti koo ci kanam ñëpp dañ ko xëj Sëñ Moussa Mbacké ñaanal leen ba subaati néeg boobee fu ñuy wàcce fu ne saa maam Cheikh Ibrahima Fall dongo yi dañu yenu néeg boobee ak per ya ak jën ya ak xer ya daal di indi nettoyé foofa ba mu set wécc ñu bale ko lal basang ya taal fa cuuraay bu Sëñ Moussa Mbacké ñëw fa ñaanal mbooloo mi suñu ñaanalee mbooloo mi ba noppi ba mbooloo mi dem équipe bi yore néeg bi ak per yooyee xam nga lu bare la ndax fee boo xoolee 10 mètres yi ay 10 mètres yi day nekk 20 mètres soo xoolee 10 mètres yi ci ginnaaw ak 20 mètres yi ci kanam day nekk 30 mètres nga ak kere yori néeg bi ak néeg bi ci boppam ak xeer yi ak jën yi bàyyi faal yi ñu daal di laaj nag technicien bi nga xamante ni moo yore raay bi ni fan la ñuy wàcc suba mu ni barab sàngam la ñuy wàcc suba boobu la ñuy aménagé di gor garab yi ñu daal di ko yenu ci guddi gi néeg boobu ak per yooyu yóbbu ko samp ko ba Cheikh Moussa Mbacké xëy suñu wàccee ca ngoon sa ci leen di ñaanale néeg boobu bi mu ñëwee ba Touba dañu ko dal samp kër gu mag muy addi Sëriñ Touba ñu dellusiwaat nag ci deuxième tranche bi mooy lan mooy ngas mi ngay dégg nag ñu tàmbalee maasale su kowee ñu gas su suufee ñu sëkk loolu sanam si la Fall dafa néeg bu mel ni néeg boobee ànd ak doomam ju baax bi Cheikh Modou Moustapha Fall ca ngasum raay bi nag ba mu ñëwee ba tolloo ngaabu muy 1930 la maam si Ibrahima Fall ñëw keroog la fa mujj keroog dafa maam si Fall mujj ba mu ñëwee ba ngaabu daal di dugg ci pax mi daal di tàllal loxoom ñu jox ko pikk mu dóor ñetti yoon teg génn sànni pikk bi daal di tàllal loxoom ñu jox ko bëri miin mu gàbbaat ñetti yoon teg ñu tàllal loxoom ñu jox ko peel saamam see fal tibbal sëlëx ba mu ñetti yoon ne gees mbooloo mi ne gis ngeen maam ñu ko gis nan la defaal mu ne man de gis naa leen gis ngeen ma ñu ne ko gis nan la defaal mu ne man de gis naa leen daal di tekki ne lee ma mat góor de kooku du doyal foofa ci li mujj ci raay bi néeg boobee ba mu yeggee Touba deuxième néeg ba dafa def addi borom Touba Xaadimu Rasuul Sëñ Modou Moussa Fall la jël xilaafa gi ci maam si Ibrahima Fall ba nga xamante ni troisième tranche bi mooy bi nga xamante ni nag ñu ngi indi xeer yi di buuree di jël traverse yi di teg di jël raay yi di tëral di bolone di monter loolu Sëñ Modou Moussa Fall loolu moo ko dirigé Njaaréem ba Touba Mbacké dafa néeg bu mel ni bu gën a rafet ba Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall defal mbooloo moomee continué loolee Sëñ Moustapha Fall ak njàmbaaram doon loo xamante ni mënees ko misaal fii na jàkkaar lool bureau bii Serigne Touba day Serigne Touba waaye nag nanu bàyyi xel ci baat bi wax léegi li suñ mbàkki mat da waxal li ci cafetière bi su fekkee dëgg la li cafetière bi def ci kaas yi dëgg la bi ko baax ci demee Serigne Touba Xaadimu Rasuul jógee Njaaréem ñibbi si Touba gouverneur général dafa convoqué waat kilifa yi diine yëpp xalifa généraux yëpp ñu daje fii ci bureau bii
muy bureau gouverneur général mu am lu mu bëggan muy lan muy diine jëpp jiital kenn kooku di kilifa diine Sénégal bi ñu ñëwee ba toog loolu naa wax ci mu gën a jege solo naa ko ci ñaar ba ñett waaye yaa bintu jann waxtaan nañu ci yaay sëñ Abdou Aziz mii ba mbooloo mi toog dafa am ko ne ñog cat di tagg xalifa général ba mu àndal da ko tagg naan ko yowuy xutba la xataab yoway xaw su samaan lu nekk mu di ko wax kilifaam ga mu àndal gouverneur général ñëwut daal di wut ñetti tubaab comme nii lu def ñetti chaise teg taabal jàkkaarloo xalifa généraux yi ñetti tubaab yooyu toog di ay observateur mooy ay seetlukat yoo xam dañuy seetlu mbooloo mii kilifa yi diine naka la ñuy doxale ba mu ni kilifam boobu yoway xut bu lakkataab yoway xaw su samaan lu ne mu di ko jiiñ sëñ Moustapha Fall moo ni bërit ak taar ba ak yànje ga ak njàmbaar ga raw gay ndig ñëloor jël baaraamam teg ko ci tuñ ya ni ko ñëpp ni teg mu ni ko neel képp sa gémmiñ gi neel képp sa gémmiñ gi kooka ni képp gémmiñ gi sëñ mu taxafal jël baaraam ba joxoon ci suuf ni ko neel duut ci suuf kooka ni duut ci suuf sëñ mu taxafal joxoñ kilifaam googu mu doon tagg ni ko hey waay kooku ni ko xel xool mu ni ko jógal ñëw nuyu sëñ Moustapha Mbacké mi jógal aca kooka ni ñëkkat ñëw jox sëñ Moustapha Mbacké ñaari loxo mu ni ko demal toog kilifaam googu dem toog sëñ Moustapha Mbacké jëlaat baaraam ma delloo ci diggante ñaari tuñja ni ko neel képp sa gémmiñ gi bu ma dëkkati sa baat ni ko loolu yi nga koy jiiñ loolu yi ku mu nekk ci yow kooke day am sant bu mel ni man Moustapha Fall loolu yi nga koy jiiñ loolu yi ku mu nekk ci yow kooke day am sant bu mel ni man Moustapha Fall léegi tubaab bi benn bi daal di jóg dem ci gouverneur général ñëw ni ko ñëwal ak mbir mi jeex na gouverneur général ne lag léegi man sama observateur yi ñi ma doon seetlul nañu ma dañ doon seetlu kenn moo yilif ci yéen waaye sëñ Moustapha Mbacké mii ñu ne mu ne ndeke xalifa généraux yi nekk yëpp jaamam bii moo leen yilif ndax lu ci jaamam bi sant nit mu def ko jaam bàyyi waaja njaam gi saaman seen faala ko laaj ko baax ke da ko ni Ibra Faal mu ne ko Mbacké mu ne ko wax ma loo gën a bëgg mu defal la ko mooy keroog boobee ca ñaareelu ngërëm la fa ma tàmbalee woon bi Cheikh Mamadou Lamine Mbacké wàcce ganee jamono mu ne ko wax ma loo gën a bëgg ma defal la ko saaman seen faal da ko ni li ma gën a bëgg mooy suba gu ma xëyee gën la fee bëgg nga ni tey nga wax loo gën a bëgg ma defal la ko mu ne ko li ma gën a bëgg Mbacké mooy sa càng gi fu mu yegg dafa sama njaam di yegg mu ne ko Ibra Fall wax loo gën a bëgg ma defal la ko mu ne ko jékku sa ndigal sëriñ si Jëmu Fall yal na yàgg jékku ndigul sëriñ bi te ko jékku ndigul sëriñ bi nag yàlla te da ko yàgg jékku ana loola mooy lan bi jumaa ja taxawee muy ñaari tranche jumaa ji sëñ Modou Moustapha Mbacké alayhi salaatu wa salaam liggéey ko ba mu raase sëriñ Fallu liggéey jumaa ji ba jumaa ji yegg ñeenti sooro yëpp ni coleet boobu fii Lamp Fall nekk ab dingërle la dingërle mooy bayal bu dara nikkut ñeenti sooroor yi yegg na jumaa ji yegg nga xam ne mooy plan jumaa ji nga xam te ni autorisation bi jóge woon France jóge ci président de la république jaar ci gouverneur général ak ministre de la colonie mooy ñeenti sooroor yi ak jumaa ji ni mu totta Lamp Fall bokk ci woon sëñ Fallu ne entrepreneur bi
bayal bii nga def ci diggu jumaa ji te ngeen ni dañoo bëgg jumaa ji di ko noyyee dama bëgg koo fi defal ab sooroor boo xam ne day am 2 fukki mètre ci suuf am juróom-ñetti fukki mètre ci kaw saa baay nee na ma dañ daan ba ñuy gas sooroor bi dañuy gas di dam ndox di ko cimenté di ko plâtré ba nga xam ndox bi génn ba ñu demee ba am 20 mètres la ñu tàmbalee fouillé teg paillage nga xam bu ñu ràbbee béton di nga type yii type de 50 ak type de 60 am na ay fer yoo xamante ni ay fer de 60 la moo yenu Lamp Fall fi ne Lamp Fall ni mu diise ci suuf mu gën a diis ni mu diise ci kaw. entrepreneur bi ne ko loolu bu ma ko defee France dañ ma porter plainte ndax sooroor bii nga wax bi ma seetee début bi maanaam capital bi jumaa ji jël capital bu tolloon ci xaalis moom la sooroor bi jël ñoo bokk lenn lu ñu leen di financé ci xaalis te bukk ci plan bi bu ci autorisation sëñ Fall ne ko waaw yéen de ay ahli kitaab ngeen mu ne ko waaw mu ne ko waaw pana tabax yu mag yi war ngeen cee xam dara entrepreneur bi ne ko waaw sëñ Fall ne ko waaw pana Kaaba ga ndax maqaama Ibrahima ca pana Kaaba ga la bokk entrepreneur bi ne ko déedéet maqaama Ibrahima bokk ci pana Kaaba ga mu ne ko pana maqaama Ibrahima moomee sëñ Fall ne ko maqaama Ibrahima saa borom moo ko fa def ngir dara jaale ko Seydina Ibrahima sooroor bii dama ko fi def ngir dara jaale ko Cheikh Fall mu ne ko kon nag da ngay wut ñaari équipe buy liggéey guddi ak équipe buy liggéey bëccëg ndax lu ko moy temps bi day jeex ñu pénaliser ma sëñ Fall ñu ko mën naa ko daal di woo sëñ Modou Moustapha Fall ni ko Modou Moustapha mu ne ko Fall mu ne ko dama bëgg nga tànnal may jëwriñ yoo xam ne dañuy jiite équipe guddi yi di jiite équipe bëccëg yi sëriñ Modou Moustapha Fall tànn sëñ Cheikh Jëmb Fall muy jëwriñ yi liggéey bi mu tànn sëñ Cheikh Fall Khady Gueye mu topp ci mag sëñ Cheikh Jëmb Fall di jiite liggéey sooroor bi ca fondation ba ca feeba di ànd ak ñii liggéey suba soo àndee ñoom ñu liggéey ba wàcc 6 heures ndegam dina laal ndox ndegam dina ko def ñu équipe booba dem sëñ Cheikh Jëmb Fall taxaw ànd ak équipe bii liggéey guddi ba Lamp Fall yegg dënnam bii nga gis ak yaramam bii liggéeyal maamam moo ko teg te mooy symbole bi ñu dara jaale maamam mooy maam Cheikh Ibrahima Fall kon bu demee ba nga xamante ne doon na xalifa général Baye Fall mu kee de Cheikh Ibrahima kii di Cheikh Ibrahima te mu jiite woon Cheikh Fall jee kon loolu da koo yeyoo yàlla yàgg di andi ko wér. kon gouverneur général la mu daal di wax gaañi ni leen dama doon seetlu léegi seetlootuma ndax jaamu sëñ Moustapha Mbacké mii mu yilif xalifa généraux yëpp ndax lu mu ci sant nit nga def ko lu mu ci tërin nga bàyyi ko waaye xoolal li mu nu jural dama ci foofu daa ci daanee la ñaan di diglu sëñ bi bu nee ma jàll nee ma lu mu nu jural nañ lu mu nu jural na ko kenn wax li mu nu jural mooy tariixa boo dem benn xalifa général la am bu ma mën a doon nag xalifa général tariixa sàngam rek mu jeex suñ tariixa murit bii moo am ñaari xalifa généralu murit ak xalifa généralu Baye Fall nii leen ma lu ko waral bi maam si Ibrahima Fall jëlee drapeau càng gi teg ko ci loxol borom Tuubaa Xaadimu Rasuul mu tàllal drapeau càng gi Saamam Cheikh Fall daa jël drapeau njaam bi tàllal ko ci suufu Xaadimu Rasuul mooy drapeau càng gi ak drapeau njaam bi mu dee drapeau càng gi muy xalifa généralu murit bu dee drapeau njaam bi muy xalifa généralu Baye Fall ridan wa rahmatan min allahi badi xayra min ad-dunya wa ma fiha jami wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala la ilaha illallah la ilaha
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله